dalen ak jàmm ci Sen Sports 221 foot transfert lañuy tàmbalee mbir yi ak ki nga xamante ne mooy Boulaye jeune attaquant sénégalais bi di évoluer ci football club bii di Stade Reims jamono yi nag moom Boulaye kayiti xibaar yaa ngi xam ne ni club bu anglais yi langal nañu ko moom Boulaye di actuel meilleur buteur ci championnat bu France am lu toll ci juróom-ñetti bal jamono yi nag kayiti xibaar baa ngi xam ne ni Newcastle United di ancien club bu Papiss Demba Cissé ak Demba Ba ak ki nga xamante ni mooy Mohamed Diame di actuel club bu ki nga xamante ni mooy Henry CV moom Newcastle United googule nekk ci English Premier League bi jamono yi ñu ngi ci tànku ki nga xamante ni mooy jeune attaquant bi di Boulaye ci mois de janvier bii ñu dëgmal nga xamante ni li ci des matul sax ñaari weer ki la ñu bëgg a jël ki nga xamante ni mooy Boulaye yóbbu ko foofu la ci English Premier League bi bu ñu fàttalee ko nag ci ay jamono Brighton nekk foofu la ci Premier League bi duggoon nañu ci dossier ki nga xamante ne mooy Boulaye waaye nag dañ ci mujjoon dellu woon ginnaaw jamono yi nag kayiti xibaar baa nga xam ne même Brighton googule dellu si waat na ci ki nga xamante ni mooy Boulaye waaye nag dina jafe loolu ci moom Brighton moomu la ngir mu war a jot ki nga xamante ne mooy jeune attaquant bi le di Boulaye ndax kayiti xibaar baa ngi xam ne ñaari club yi nga xamante ne ñoo ko ëpp doole jamono yi ñu ngi ci dossier Boulaye muy Manchester United ak Newcastle United kon ñetti club bu anglais jamono yi ñu ngi ci mbiru ki nga xamante ne mooy Boulaye te jàpp nañu ne mois de janvier bii ñu dëkkmal kii di Boulaye dina war a dem foofu la ci English Premier League bi ren nag seen wala Stade Reims seen dirigeant yi wala boog seen njiit mi xam nañu ne di ñu téye ki nga xamante ne mooy Boulaye bu fekkente ne daal maanaam njëg teew na gi nga xamante ñu koy laaj buñ koy xayma nag ci ay jamono doon nañu laaj lu toll ci 7 millions d'euros waaye nag kayiti xibaar baa ngi xam ne njort nañu ne njëg gi dina yokk loolu moom lu leer la actuel meilleur buteur championnat bu France la ñuy wax de kenn du ko jaayee 7 millions njëg gi dina yokk loolu moo tax dina jafe ci ki nga xamante ne mooy Brighton mu war a mën a jot ki nga xamante ne mooy Boulaye gannaaw bi nga xamee ne Newcastle United ak Manchester United ak Olympique de Marseille jamono yi dugg nañ ci mbirum ki nga xamante ne mooy Boulaye ñeenti club jamono ñooy xëccoo ngir mën a am Boulaye ci mois de janvier bii ñu weesu bu ngeen fàttale ko nag transfert bi mu tëjee yàggul sax ci juróom benn semaine képp lay toll li ko warloon di saison bi nga xamante ni dañu ko ajoon waaye nag mois de janvier bii ñu dëkkmal mbir yi dina ubbeekuwaat te ci kaw loolu lu ne mën na cee xew te Boulaye mën a dem foofu la ci English Premier League bi buñ sukkante ko ci kayiti xibaar yi ñeenti club ñu ngi koy topp ci jamono yi muy ñetti club bu anglais ak Olympique de Marseille